Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 17 novembre mu mel ne rek Juan Branco dañu ko doon rek pièce bu dox ci Sénégal ak France loolee rek waral kii di Juan Branco dem ba xam loolu rek ma ngay xam ne bu ñëw rek dinañ ko arrêté dinañ ko jébbal rek li nga xamante ne mooy procureur ngir rek information santé Ousmane Sonko bi nga xamante ne rek moom moo waxoon ne moom mooy ki ko féete kon boo ko foofu la àdduna toll ndax Juan Branco demoon na rek ba nar a ñëw waaye rek garantie yi nga xamante ne moom lañ ko waroon a defal rek pour mu mun a ñëw Sénégal yooyu rek moom moo des loole waral ak taaxir loom rek te 120 minutes yi wax na rek loolu moom moo ko sauvé bu ko defoo woon rek 120 minutes tam yooyu rek retard boobu rek moom moo waral rek bañ koy envoyé email di ko wan ne suñuy garantie ñun waa France mënatuñ la koo defal loolee waral na fekk na départagul rek ba dugg ci Sénégal kon Juan Branco pièce bu métti rek la doon dal rek ngir bu ñëwoon Sénégal rek ñu daal di koy mën a toroxal waaye nag loolee mujj sotti benn yoon moom mii di avocat Ousmane Sonko Juan Branco bi ma ngay xamle loolu.